noti yalla fi gattol bi yeug ko de ah ma sha Allah quran jeral ma lingom bi ah way nak mom nday jeerogul de ah ki amu ko do may way man fuma jeem ak magam bi man xamne lingom bi lan na ron ak jay ah xara dem bi dem at at dem bi am na xaliss ama momit de ñom de jeerogul ana neer bi ñu ci du faral di jox ah xat Alhamdulillah barakallah ana soxna tay kala yi ba ñi ngi ci jamm alhamdulillah wa xaarama jeli fu ma riigu gaaw Alhamdulillah waaw lolou werna na ta yakar na ne magal gi ñewna ba nopp magal gi waaw pos be kalbe be sak bi de dara ne ko ko ci yow mom lay wax ni wallahi mom ngay magal ko rambi ah mom ngay yewi nak ñom señ takko ñom ñi nekkon fofu ni koy tuba waxe extérieur xawma bari way dal neysan ah ba legui de deggugum kenn ta xamna ne talibé cheikh mom dan na ma faral di yene ñun yene pass de waaw mais am ko da nga ben talibé cheikh fa lay wax talibé cheikh bu baax yow han yi ah yi ci yalla mom day mom de ci rek talibé cheikh mel Assalamualaikum. Wow, talib cheikh. Mangi sant bu baakha baakh alhamdullilah. Wa mangi sant bu baakha baakh alhamdullilah. Ana wa fofu mbay yene ci jamm. Alhamdulillah. Ah adiyet kay adiyet talib cheikh yo kay du lo wax dara. Mané tu lo wax dara. Wax nga deug kay wax nga deug. Wa ñi ngi sant bu baax wa safar wi ñi ngi kay wajé waye señ no da xam nga dëkk bi mom señ ci dëkk bi mom nim xawa démé la wallahi talib cheikh wallahi dëkk bi mom dafa xawa dëgër waye fas na ñoo yéne safar dé waye dé posé ak sag yi dé daam na dara neeku ko ci awad ad de git dom de git te lol tamit yag nga ko def de ah hein pour ki safar gi ah way talib cheikh defati nga la nga dan def bi ah wali li de la mag ni nan wax nan delo bum sa mboy boy ga ah way yow ya beug mo dag ki ay yow talibé mo da nga mëna doon wallahi yow kay xamna set rek nga mëna doon machallah fuma toll nak ma ngi lay ñaanal wallahi fuma toll ma ngi lay ñaanal ma ay waaw fo toll rek aha fo toll rek nel amin man mom buma jullé rek inshallah dina la sanni ñaan
waaw xam naa ne léegi sax man maa ngi dem nii jublu sa wàcc sa safar ga léegi nii rek incha allah maa ngi nii damay jub léegi rek incha allah naa doxantu ba yegg ca kii ba wax gaa yi ñu waajal fi ne nii ñu taal affaire yi yëpp mu daal di boy incha allah. Waaw kay jërëjëf Talib Cheikh jërëjëf kontaan naa si yow. Wuti yàlla lii de la lii nag la naan wuti yàlla moo gën a bu nit. Ah yow yaa ngi doon wuyu cartable ay ko la doon kiiwaay ko la doon kiiwaay. Cheikh mel na mi xamoo. Talib Cheikh moom mel na ma nga doon. Mu yow xanaa kii man ma xam nit depuis 87 ba léegi. Awa bu may dem màggal moo may jox paas. Aw yaa mu su koo wute. Mu su ko wute boobu ba léegi ma nga foofu noonu extérieur. Boobu ba léegi ma nga fa de waaye di. Yónnee na ma de neena ma yónnee na as ndaw de ñu ngi ñëw de. Waaw léegi nag li ma bëgg Diop. Waaw nañ Diop nañ Diop. Ndeysaan waaw. Ah yow moom li mu wax daa mel ne kii na de li mu wax daa mel ne takk na de lii de war nañ cee mën a def safar gu baax moom wax dëgg yàlla. Waaw kooku de kon war naa mën a kii waay. War nañ cee def safar tamit war nañ ko yónnee comme que xale yi am na nuy xewal. Waaw xam nga dañ koy sinon bien xawma. Am na nu ñuy yore seen téléphone yi noonu di kii. Daan jël seen cartable yi di ko nit ni. Waaw kay léegi war nañ koo mën a def noonu am na ci yuñ ko mën a jaarale ba moom mu jot si de. Ndeysaan. Waaw defe naa ne daal. Waaw loolu la ñu def. Loolu la ñu def. Loolu la ñuy def. Ana sa papa ba mi ngi si jàmm ay yow sama doom ju baax ji yaa ngi si jàmm ba toog alhamdulilah ah yow pap gën naa laa gis di ah maa ngi fi rek mas jàmm baax yaa ngi si jàmm ba alhamdulilah lu nekkoon tànk yi papa de man de amul sax toogaay aha ndax xam nga yitte jamono yi. waaw mba jàmm la Talib Cheikh moo yéen woon si. ah Talib Cheikh wax nga dëgg Talib Cheikh moo waxoon daal suma ñëwee daal ma jox la lii daal. Ah nee na diggante woon naa ak yow. waaw ay yow Pape yow de wax nga dëgg de. waaw yow nag santal ma Talib Cheikh. sànq nii rek ñoo ngi doon diggante téléphone de waaye daal santal ma ko. waaw di nga ko dégg bu baax. yow moom wax dëgg yàlla xale bu baax ay yow xale bu yëpp buñ meloon na yow. ah jërëjëf papa sax nga sama xul daal. ok jërëjëf nuyul ma sa papa bu baax nuyul ma ko bu baax ne ko gis naa ko gis de. xale bu baax bi kii waaye ñëpp buñ meloon na moom ñëpp buñ meloon na moom kii saa yu fi ñëwee rek indil ma enveloppe xale bi ah ñëpp waroon nañoo mel na moom xaaral ma jub nag.